maanaam li may laaj rek mooy que ni man Rwanda li muy def lan la si jublu quoi lan la si jublu dafa bëgg a yokk territoire am wala. mais nag Rwanda boo ko gisee dafa nekk benn poxuus bu ndaw si RD Congo boo ko gisee poxuus bu ndaw la mais nag dama xamul ba xam dafa bëgg a yokk territoire am wala te booy xool waa ONU ñoo ngi si teg seen bët. aussi tamit booy xool Rwanda tamit dafa mel ne occidentaux yi ñoo leen di jàppale ak américains yi waaw ndaxte bu ngeen fàttali ko fan yee paase Angleterre am na benn kii bu mu signé ak ñoom pour ñi nga xamante ni am nu kayit nekk biir Angleterre ñu andi yóbbu leen Rwanda d'ailleurs sax comme niñ koy waxee kii bu Angleterre maanaam ay député yi quoi ñoom déjà bañoon noonu affaire boobu sax jotoon nañ si waxtaan ba affaire boobu mujj na arrêté mais daal lii xaw ma Rwanda la si jublu quoi ndaxte bu ngeen xoolee diggante Éthiopie ak Somalie comme nii la demee d'ailleurs sax Éthiopie temps yi pas seen premier ministre bi génn woon na ni ñoom duñu xeex ak waa Somalie ndax waa Somalie seeni voisin lañu seeni mbokk lañu ni duñu xeex ak ñoom waaw en tout cas daal bu ngeen fàttali ko Éthiopie moom mook Somalie nappante nañu ba mooy loolu daal nappante nañu ba bàyyi mais nag Somalie nag États-Unis ginnaaw bi loolu amee États-Unis dem na samp fa ñaari base am base militaire fan yii nii ba yàggul dara information boobu sax su ma ko jotul démb ba xam moom bët ki démb laa ko jot ñu ni États-Unis samp na Somalie ñaari base militaire am xam naa nag waa Éthiopie la ñuy préparé pour au cas où bu bëggee song Somalie ndax ku nekk xam na ni Éthiopie allié waa Russie la Éthiopie allié waa Russie la te actuellement nii gars yi géopolitique mondiale bi moom ku nekk mi ngi wut politiquement ku ko jàppale ba tax na am naa Somalie moom am na accord bu mu am ak américain yi ba américain yi def lool pour sécurité mu gën a wóor daal aussi tamit neenu soldat yooyu waxuñu ko directé pour wax ni maanaam Éthiopie ñoo tax ñu indi leen fi mais dañ leen fa indi pour ñu jàppale ñuy xeex ak rebelle yi nekk foofu ndax ku nekk xam na ni rebelle yooyu booy xool nag comme ni mu demee Rwanda ak Rwanda ak M23 noonu la demee ndaxte ginnaaw bi rebelle yi gagné terrain côté boobu ñu nekk dañ bëggoon signé ak Éthiopie accord pour maanaam daal ñu dem ba laal dex gi ba géej gi léegi accord boobu moom Éthiopie da ka lànkoon ONU tamit bañoon na lu mel noonu mais daal gars yi jeu bu nekk la ñuy jeu daal jeu bu nekk la ñuy jeu Rwanda mi ngi jeu pour yokk territoire am si sama xel mu gàtt Éthiopie aussi tamit mi ngi yokk territoire am pour jot géej gi si sama xel mu gàtt en tout cas doy na war. beneen bis tam mooy que ni Macron moom ku nekk xam na ni waroon na dem Ukraine mais dafa mujj arrêté ni maanaam du fa mujj dem ndaxte problème sécurité moo tax du fa mën a dem mais li ko Zelensky wax rek xam naa Zelensky moom li mu def nii mooy que ni bëgg bëre bañ bëre comme ni koy gars yi di waxee Zelensky ni nga comme ñëwoo daal bàyyi ma ñëw kon man maa la gën a oyof maanaam accord de sécurité bi nga xamante ni France doon na ko wax ak waa Ukraine ni ñoom lay signé ak ñoom léegi nag Zelensky moom dem na fa ba France ni ñoom dinañ pare nañu pour dimbali leen 3 milliards de dollars loolu la kii wax loolu la Macron wax nee na daan pare nañu pour jàppale Ukraine lu tolloog maanaam mais si ay armes lay doon quoi lu tolloog 3 milliards aussi tamit souligné nañ fa Alexandre Naval mi nga xamante ni rey nañ ko
ne Macron nee na loolu dañ ko war a leeral ndaxte nekk na loo xamante ne ni lu kenn dul nangu la yaa ma gën a xam. tama li ma jaaxal mooy que ni Ukraine ñoom seen biir fan yee passé am na seen député boo xamante ni ñoom ñoo ngi ko fekk biir Russie ray ka te ba léegi ñoom occidentaux yi waxuñu si dara aussi tamit am na ay politiciens yoo xamante ne ni dañu leen dugal liste noire aussi tamit am na ay politiciens yoo xamante ni dañ leen dugal liste noire que ni bu leen jotee moom da leen di rey quoi pour wax la mais ñoom ba léegi waxuñu si en tout cas daal géopolitique mondiale mi ngi noonu rek doy na waar torop. waaw ba tey bokk na si information yi neenu Lituanie li mu waxoon moom ak Finlande ni oto boo xamante immatricule russe la dinañ ko interdit pour mu dugg biir seen biir réew yooyu léegi ñoom commencé nañ ko di ko appliquer quoi ba tax na waa Lituanie ñoom dañ ni képp koo xamante ni dugal na fa oto russe boo xamante immatricule russe la dinañ la amende 750 € ba 200 ba 2000 €. neenu ku ko fa dugal dina la alamaan loolu quoi ñoom nag ku nekk xam na ni Russie yi dafay defar oto léegi ñoom dañuy dem ba sanction bi dañ siy bëgg muy laal comme entreprise Russie yi quoi d'ailleurs sax waa Chine ñoom doon nañ leen menacer pour sanctionner leen le fait que ñuy collaborer wu ak entreprise yu Russie yi ci côté commerce beeg yooyu mais ministère chinois bi nga xamante ni moo yor wàllu affaires étrangères moom dafa ni malgré que waa Union européenne pression yi leen di teg du tax ñu dellu ginnaaw di ànd bi nga xamante ñoo koy ànd ak Russie waaw ñoom xam nañ baax que ni Chine dafa nekk benn parti boo xamante ni dafa am doole si jàppale bi muy jàppale Russie xam nga bu dee Iran sax mën nga ni garaawul mais Chine dafa nekk dëkk bu peuplé bu peuplé quoi waaw ba tax na daal moom ministère bi yor wàllu affaires étrangères ñoom européens dañ ni woon dañ leen doon menacer ni leen daal dañ leen am na nu muy demee dinañ leen kii quoi dinañ leen sanctionner trois entreprise yu chinois mais ministre affaires étrangères même nee na moom teewul ñoom dinañ continuer di jëflanteeg waa Russie te am leen loo xam dina leen changé waaw xam naa nag information yi dana gàtt torop ndaxte dafa am si benn yitte bu ndaw bu ma nekk nii après incha allah xëy na dinaa gën a ñëw développé incha allah. en tout cas li xew Congo ak Rwanda mi ngi bëgg a doy waar trop ndaxte li gars yi doon wax dafa gën a firndeelu que ni waa Rwanda ñoo nekk si biir guerre bi ñoom ñoo di jàppale rebelle M23 yi waaw ndaxte waa Congo yi waa RD Congo yi dañ jàpp ay militaires yoo xamante ni dañu sol ay kiiwu rwandais quoi maanaam soldat Rwanda yi yére yi ñuy sol ak drapeau Rwanda ak yëpp ngi si quoi waaw mais nag ba léegi waa Rwanda ñoom andeeguñ si benn leeral waaw soldat yooyu nag ñoo ngi leen jàpp xam nga Abuba la leen jàpp d'ailleurs sax waa Afrique du Sud ñoom fan yi passé joxoon na leen ay plus de 20,000 soldats ñoom ndeysaan dañ ñëw rek dugg si guerre bi ba d'ailleurs sax am na ay quelques soldats yu si rey. waaw sama gars ba léegi bokk na si information yi mooy li ma leen doon wax sànq ni Somalie États-Unis xam nga sànq dama juum sax ni dama juum ni 2 bases mais États-Unis 5 bases
la fa def 5 bases mais États-Unis li mu wax mooy que ni dafay jàppale armée nationale bu Somalie pour ñu xeex ak jihadiste al-Shabaab yi nekk foofu loolu la États-Unis wax mais 5 bases xam nga 5 bases ku nekk xam na ni du lu tuuti 5 bases moom yaakaar naa ni ay milliers de personnes la pour wax la te ku nekk xam na ni Éthiopie dugg na biir BRICS te ku nekk xam ni allié waa Russie la comme ni ma ko waxee sànq waaw. daanaka daal looloo tax gars yi actuellement nii ñoom daal si kii Somalie daal la ñu nekk daal yoo xam ne Éthiopie pour arrêter Éthiopie li mu doon wax noonu ak menaces yi mu doon wax ak yooyu si la nekk mais comme ni ma ko waxee sànq rek premier ministre bu Éthiopie moom nee na ñoom du ñu xeex ak waa Somalie ndax waa Somalie seeni voisins lañu loolu premier ministre bi wax. waaye léegi nag xëy na américain ñoom dañ dem ba xam ni groupe bi di al-Shabaab ni waa Éthiopie ñoo leen ngemba wala affaire yooyu waaw loolu laa ni woon naa ko leeral quoi ndax dama juumoon ni 2 bases la mais 5 bases la fa États-Unis defar. waaw ba tey bokk na ci information yi waa Maison Blanche ñu naan que waa États-Unis ñoom dañoo koy déclaré ni waa Russie ñoo ngi defar benn arme boo xamante ni anti satellite yi nekk ci àdduna bi la moom la waa États-Unis xamle nee nañu daal satellite nee nañu arme boobu Russie mi ngi koy defar mais pareegul quoi pareegul te ku nekk xam na ni Russie yàgg nay wax lu mel noonu Russie yàgg nay wax ni maanaam menacé woon na ñi nga xamante ni comme ay ñoom Elon Musk ak ñoo ñëpp Russie menacé woon na leen ni mën na détruire satellite yi nekk ci kaw yëpp te tey bu fekkee ni maanaam Russie dafa am doole boobu am arme boobu tey menace lay doon ci sécurité États-Unis ak sécurité ay France ak occidentaux yi ndaxte ku nekk xam na ni dëgg la guerre ci suuf am na mais tamit léegi guerre technologie dafa bare léegi maanaam en général ku gañ a guerre rek technologie bokk na ci boo gisee Corée du Nord li mu doon ñëw bi Russie yëpp technologie la doon wuti pour développer yenn armée mi pour wax la waaw ndaxte ku nekk xam na ni guerre am na ñoo xamante ni maanaam ñoo yor satellite yi tim dëkk bi aussi xam ennemi yi fi nekk ak yooyu yëpp di ko wax soldats yi ak di wax gars yi fi ñu war a bombarder ak affaire yooyu waaw ba tax na daal États-Unis daal ñoom tey loolu la ñu xëy xamle waaw d'ailleurs sax maa ngi doon wax ko xam nga commencement guerre kii ba guerre Russie bi Elon Musk xam nga mayoon na gars yi satellite pour ñu le maanaam gratuite soldats ukrainiens yi mais Elon Musk dafa dem ba mujj mu ni léegi mayeetu ko mais da ngeen bu ngeen mënee fay daal ngeen fay bu ngeen ko mënoon nag ma dindi sama satellite ba am na ay bateau yu ñu détruire bateau Russie yoo xamante ni dañ ko détruire biir ci mer Noire bi neen si la ñu wax neen Elon Musk moom moo leen ci dimbali mais am na boo xamante ni moom Elon Musk moom moo échoué affaire boobu ba jotul dal si bateau bi mu waroon a dal xëy na nag Elon Musk ñàkkul ni am na lu ko gars yi wax lu ko metti ba tax mu changé avis actuellement ni booy xool li muy wax yëpp lenn la mooy que ni Russie du perte guerre bi Elon Musk temps yi bu mu génnee loolu wax nee na Russie mënul perte guerre bi ndaxte guerre bi bu koy perte tamit day fekk kon ñun ñëpp ñooy dee mais Russie du masa nangu di perte guerre Ukraine bi kon nag gars yi xaalis bi ñuy jox waa Ukraine dafay gën a tardeel affaire bi te ku nekk xam na ni actuellement nii loolu ñoom homme d'affaires yi nekkul lu leen arrangé
guerre mondiale tàkk nekk lu leen arrangé waaw ndaxte avant ñuy toll fi ñuy toll liggéey nañu ba sonn xalaat nañu ba sonn kon tey guerre mondiale tey bu amoon mën nañu wax ni milliardaires yu bëri mën nañu am problème waaw ba tax na tamit bi loolu bi ma amee commencé nañ ko di diaboliser sax moom Elon Musk naan dafa commencé di jël satellite am maanaam di ko jox waa Russie ñu si xeex dama fàtte marque bi nu mu tuddooti xam nga Starlink xam nga neenu waa renseignement ukrainien yi neenu Elon Musk daf ko jox waa soldaaru Russie yi si biir front bi quoi. ay di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie